alors Mame Diarra nee nga président yéen a ngi koy xaar au tournant yéen mooy opposition bi opposition boo xam ni ñi ngi tamante dëmm ci seen biir maa ngi dégg Ousmane Sonko mu ne bu paasee liste Yewwi ak Wallu ñi ci des ñëpp Macky Sall la ñu liggéeyal tontu yi nga ci dégg yëpp dégg nga ko ci est-ce que opposition boobu mën nañu am ndam ci kanam Macky Sall bu fekkente ni mënuñu ànd ci waxante ju ñaaw ji nga xam ne ñi ngi ko nekkee. bu baax sax xam nga lu tax Ousmane Sonko la mu wax mooy fukki dëgg ak ñett la. tontu lu ma Samba tontu lu ma Demba ak Ousmane Sonko ñun sax la tontul yow dama defee ni déglu woo man j'ai écouté le juge Dème j'avais envie d'entrer sur mon portable le juge Dème un magistrat assermenté quelqu'un boo xamante ni réew mi dañ ko cee yaakaar ci ñu baax ñi il a même en parabole insulté le président Ablaye Wade waaye yow juge Dème moom ñun luñ koy doyee ana juge Dème ana wàllu Sénégal juge Dème amul ñaari militant laa wax ñaar yu tegaloo su mënoon tara doog a dugg jour remplaçant la il n'a qu'à arrêter président Ablaye Wade du moroomam maa ngi gis nal yéen daal Sénégal xamuñu ku tooñ daal moom ku fayu rek lañ xam ah man jaaxle naa mais vous ne pensez pas que quand on traitait quand Aar Sénégal par exemple laay wax je vais les citer nommément traiter le Yewwi Askan Wi de comploteur xanaa yéen fu ngeen nekkoon vous journaliste là ñoom ñoo toog ne bi ñu téye seen liste Dakar ñoo bind ci internet ne l'opposition n'acceptera pas un compromis. Ah mais Pape Ngagne vous lisez les journaux comme moi aussi ñun aussi réel politique la ñuy def dañuy dund ci politique ñoo tooñ ñoo tooñ Ousmane Sonko fayu te fayu gis nga fayu bu mu fay nii man bu ma sañoon du ci wax sax ay ñooñu parce que moom président Ablaye Wade la tontu li ma gis juge Dème wax ko dem ba ñuy traité de politicien charognard ah o haali bone oɗo ko waɗa ah xam nga dafa am yoo xamante ne ñun duñ ko nangu ñun ñoo ko mayatu